bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk jullit ñi, yéen mbokk Njaayeen Kàddu ak dëkk yi ko wër yëpp, yéen mbokk Njaayeen Kàddu ak dëkk sax-sax yëpp, ak dëkk mbokk yëpp, ak dëkk wëllër yëpp. Suñu kàddu bu sori dama ñeeloon Cheikh Ibrahima Ousmane, dama ko ñee trop. Teraanga du rëy la def, ñu jox ko kàddu, gis temps bi xat, mu xool ay kilifaam joxoñ leen doyloo seen wax te bañ waxee ñépp xam nañ ne sëñ Ousmane Ndiaye moo wax. Jumaa ji Maolana Cheikh Ibrahima Niass moo ko tabax. Cheikh Ibrahima dafa ñëw am chantier bu mag jumaa yi Medina. Rëdd bañ ñu kii dafa dof lam rëdd jël ab architecte tubaab mu ne ko ndax fii am na ay xeer ci goxu Saalum. Baye Niass woote ne fépp fu am xeer nañ andi xeer échantillon tuuti xeer rek ñu andi tubaab bi da koy xool si ay machine. dëkk yu am xeer carrière si Saalum yépp andi bañ ko jóoree si kanam Baye mu doon ay jóor-jóoraan yu ndaw mu xool di teg sa loxo bu tedd ba ñëw ba si bu Njaayeen Kàddu bi mu ne xool ba lii tubaab bi di wax de waaye man bii moo ma gënal. tubaab bi jóor ko fee teg machine am di évaluer xeer yi techniquement ak scientificité ñëw ne ko xeer bii moo baax bañ ko xoolee ñu xeeru Njaayeen Kàddu. 116 camions lañ fi buyee 116 camions am na tur bu mu tombeel ñu yóbbu ko fondation ko jumaa bi Medina Baye. ñu pare Medina Baye lal jumaa yi tay ba ña ngeen ni ko Baye Tey Njaay waxee léegi Baye na dellu leen sa xeeru Njaayeen ñu fondation ko li nga xam ne mooy jumaa yi tay ba ña ngeen. Njaayeen Kàddu mooy laytaayu si jumaa ci Medina Baye mooy laytaayu si dëkk sangi si ñii si tay ba ña ngeen. ba ñu paree Baye xeeti ardoise bi bëgg a def terrasse ne ardoise bi na si am lu dem si jàkkaayu Njaayeen parce que ñëw nañ fi ne dañoo bëgg jumaa na ardoise bi na dem jàkkaayu Njaayeen barkeelu si sama ardoise bi. waaye mu tukki am lu ñu doxalee ba ardoise bi yegg si waaye Njaayeen di koy xultu waaye Njaayeen di koy xultu ba Mawlana Cheikh Ibrahima jot si ñu ne gaa ardoise yi nga bëggoon ma dem Njaayeen de ñëwul mu ne dañuy njëkkalante rek moo tax ñu lakk mu bëgg a dem feneen waaye Njaayeen njëkkantu ñoo kenn bis bu seen jumaa pare dañ xam ne jumaa yi pare na waxi Baye moo teew tey jumaa ji pare na te ku xool xam ne jumaa yi pare na. Maolana Cheikh Ibrahima Niass c'est le premier architecte de ce bijou de cette belle architecture moom la ñu fayee Njaayeen kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp histoire boobu rek laa bëgg a wax jërul ñu guddal. kii doon maam Tafsir Ahmadou Seck la mu ne ba tey santaane sa carrière Njaayeen Kàddu mu ne peel yi ak picc yi moo ko yóbbu sa carrière ba ñu di fa 116 camions yóbbu ko laytaayee ko jàkkaay Medina Baye. jàkkaay Medina Baye seen laytaay Njaayeen Kàddu la jógee jàkkaay Taïba Niangène laytaayam Njaayeen Kàddu la jógee Baye la gis ngeen Njaayeen lu leen di fayee bis bu set jumaa pare dañ xam ne dëgg-dëgg Njaayeen pare nañ jumaa kon Maolana Cheikh Ibrahima Niass moo tabax jumaa ji sëñ bi xam ngeen ne ma laa yem fii mais damay daral loxo dafa am sama doyen man journaliste la kii daf ma jàngal journalisme Chaqaafi kabir baahis kabir alim kabir jiddan muy kii nii di Babacar gis nga baayam junñu nga ko ku sonneexoon si jumaa ji njëkk ji la baayam lu ne def na ko dem Abidjan def fu ne def àllaaqa diggante Babacar Ndiaye ak Njaayeen taxawee ko ba lépp taaw ñii dañoo bi ñaari doomam ñëw fii parce que Cheikh Tidiane mu fi bu Baye Roque ak moom dañ xamoo seen Babacar dafa bëri ay junj yu fi teew Ibrahima daf doon si ndigalam Ibrahima ji de tey wallaahi Baye Niass moo tabax jumaa ji Njaayeen Kàddu am nañ sas bu rëy président Serigne Aliou Cissé di ba xam na li gën a yéeme liggéeyu Baye bi ba bëggee mu sotti si jumaa ji da koy joxe si loxoy Serigne Aliou Cissé lépp sotti Njaayeen Kàddu ba ko Baye bëggee tabaxalee
seen président bi Serigne Aliou Cissé Diba la tudd lépp sottee ñun wallaahi la doon démb ko nekkoon tey Serigne Aliou Cissé Diba moom nee na njaayum kàddu ñu ngi si dynamique bi collective fii ñu ngi sant Njaay ñëpp moo xam Njóobu Jeele Njaay wala ñu dalee ko sa saa Jóobu Batoor wàcc si Mbay Yaasin Njaay wàcc si Momo Kuja wàcc si Njóobu Jayla wàcc si Tam Marem nga xam ne silsilaay borom dëkk si ñooñu la nekkoon ba toxalu si bàjj ma sëtt bi depuis 91 imam ya tudd ñu bëri xamuñ ko premier imam Njaay ma Seydou Gueye la tudd parce que ba nga xamante ni saa Jóobu Batoor jógee ko ne Njaay Njóobe ñëw fi ma Seydou Gueye mooy bàyyi ñang daado Gueye bi ngeen xam ngeen boobu lañ am rek muy joxe fii majalis di jiite ba nga xamante ne 1900 teg na juróom-ñeenti at si la tafsir Amadou Seck Ndiaye ñëw ñu soog ko jox jàkk ja ba mu pare doomam tafsir Cheikhou jël na ba mu pare tafsir Ahmed Tidiane Ndiaye mi tam moteur bi ñu tuddee jël na ba ñu pare tafsir Ousmane Ndiaye laata muy lax saa yu jël na ba ñu pare kenn xam bi mooy tafsir Babou il faut ma taxaw si tafsir Babou oh tafsir Babou Ndiaye l'imam le grand imam de Ndiaye Ngade moo yëkkatiku takkaayu laxasaayu lépp mu def ko dem si bàyyi ñaan ndigal bàyyi na ko damay tukki mais Alaaji Abdoulaye dina ñëw dafa yëpp takk ay rajo wër ne gis ngeen jumaa ji keroog bañ ko dalal mu ne gis ngeen jumaa ji rafet la ñu ngi gërëm moom Babacar Ndiaye wallahi sama cadre man Tamsir Babou may na ma ne gis nga jumaa ji Ndiaye kaddu jumaa ju ma bàyyi wax man gisuma bii danañ ko nërmel beneen dana taxawaay 2012 lañ ko nërmel bii taxawaay wallahi Maolana Cheikh Ibrahima Niass moo tabax jumaa Serigne Aliou Cissé ne na Ndiayène kaddu 140 millions lañ def tabax bii bii amul benn carte de soutien laajul benn politicien benn projet dugul fi te ku ñu la ko dem fenn dërëm ak ñaar dërëm lu toll si fukki nawet ak ñett ñu taxaw ku si nekk la nga am tey moo jur lii ñu defar ko mu taaru lool yaatu lool rafet lool président Serigne Aliou Cissé Diba ne pare nañ si lii Tijaan dañuy teg xeet tey hôpital bu déwénee bu ñu jàmmul dañuy daloo fii hôpital mu mel ni chantier dem na bàyyi may Niass gis naa fi sa dem léegi Cheikh Niass ba mu ñëwee Ndiayène Kaddu ñëw fukk dokk bi man daal lii jaaxle na fukk dokk bi Ndiayène si suuf ne lii jaaxle na ñu gis sëñ bay lan la muy daal dëkk bi ma gis jumaa yi ma fi gis étage yi ma fi gis su ma xoolee rek gis ay xëdd xëy ëllëgu Ndiayène dana mel loo xam ne képp kuñ wax ne dëkku xàll la da naan lii mos ta doon du xàll lii mooy buntu loola sa loola ñaan yéen fi ñaan yàlla nangu yàlla yéen fi nar ñaan yàlla nangu ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah